Kedel waaw Siteu wax na ay waxam dem na nee na moo la mën fuuf ba mën ka la mën nee na revanche suñu lijaayam Yékini mantooram xalifaam Yaxya Diop Yékini lay jël si yaa ko renversé le 12 avril 2012 te stade Demba Diop nee na moom rek moo tax muy ñëwaat di gërëm ñëpp nag mbokk yi wala encore une fois di la gërëm ci sa teewaay du rafetlu tamit sa taxawaay ci lamb parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci ak lamb ak léegi depuis le 2 janvier 2005 mosoo yàq la di kontaan ci loolu bu baax nag Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu naw nañ la aussi sa jikko ci biir lamb mais pour avant ñuy dem événement yu mag yu mel nii buur bés yu mag yu mel nii dafa yombul mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe moo tax lu mel nii bu amee dañu ci war a sant yàlla bu baax julli ci sangu-sang yi gërëm ci waajur yi mais gërëm ci également Abdou Aziz Aly Ndiaye mii toog Aziz boo jekkoo day baale doole yemul boo amee doole di daan da ngay gaañ xam nga po mi nag powum xaalis la combat bi c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lam ba léegi may wax combat montage bu mel nii mosul am ci biir réew loolu nag bu amee dañu ciy sant yàlla bu baax parce que dama la wax sànq ne la combat bi li tax mu am solo non seulement dafa nekk combat jànq mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène Sénégal Balla Gaye numéro 2 à l'âge de 21 ans mu nekk roi des arènes. Simba à 38 ans mu nekk l'empereur des arènes nekk le fils de Double Less renverser tous les lutteurs de sa génération jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye de la 4e génération jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon dajeeg ñi mu dajeel jamono yëpp mu renverser leen avec la manière kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen mbokk yi moo tax tey ma bëgg ñu dégloo journaliste yi laaj ko pour bu ko defee mu mën a tontu parce que lii Siteu wax dafa garaaw. nee na combat bi Balla Gaye daane Yékini en 2012 nelawuma ba bëccëg. reeruma ku reerul doo nelaw. dëgg la nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na ñu bëgg a xam en réalité buur ni Siteu bëreeg Lac 2 ni mu bëreeg Modou Lo bu ko bëreeg Balla Gaye ndax Balla Gaye dina ko fekk jëli ko andi ko ci biir géew bi muy loolu nag mooy enjeu combat bi mooy coowu combat bi en tout cas Albourakh merci jërëjëf yàlla leen yàlla dolli jàmm dolli seen sutura di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax parce que Aziz ak Baye ak Albourakh ñoom yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi mais sponsor yi ñoo leen uti parce que dundewuñu lamb liggéeyuñu ci lamb pour dund yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp mënoon a toog def defi leneen ñu xam ne lamb industrie la te suñu cosaan la ñu jël seen alal di ko investir boo xoolee le 12 bii ñu jëm combat Gris Bordeaux Zarko fils de Balla Diène Kaïré Pokola Talfa boo xoolee montage financier yooyu amul beneen promoteur bu nekk Sénégal bu ko mën ku mën na def ku ko def bu ëllëgee nga takk say dàll uti fóot jërëjëf kon ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ñaanal li ngeen mën ren déwén yàlla na ngeen mën lu ko bu pour kàddu jërëjëf Alaaji Raay tey nee naa seytaane yëpp seen xol seen defarkat yi waaye wolof dañuy peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya Baye Aly Ndiaye Albourakh Events dañoo ànd ak produit bu baax bu neex bien de chez nous Alpulaar naan ko Noël li c'est bien de chez nous yii ay peau grasse la mag mën na koo consommer xale mën na koo consommer kii nag yéen ñi daan jaay seen jus ci ngénti daan jaay seen jus ci tour de famille nga leen wóor ni que seen marché yàqu na seen yaakaar tas na ndax Noël li ñëw ñëpp a koy consommé kon monsieur Noël li ñu ngi lay wax soyez le bienvenu ànd nga ak un vrai partenaire ànd nga ak un vrai sénégalais ànd nga ak un vrai travailleur ànd nga koo xamante ne il a su à contribuer sur le développement du Sénégal waaye Balla Gaye 2 Simba man Alaaji Buur maa ngi laa nuyu fii nga toog la Siteu toogoon léegi matul ay minutes lim ci wax ñun ñëpp dégg nañ waaye li ma gën a naqari ci wax ci ba ma ko nee Simba dene ma gaynde gu màgg
man baat boobu moo ma gën a naqari sama àddina Siteu nag stratégie la indi Lac de Guiers indil ko Modou Lo. dëgg la est-ce que yow da ngay woo menuisier métallique yi ñu suude barrières yi ngir ngeen mën a bëre wol bit gang ak bu bés ba wol bit gang est-ce que dina am maa saytaane allez Simba jërëjëf buur ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant sumay ñaari waajur sant sumay waajur rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji Albourakh production di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Neweli ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di remercier di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag suma waajur suma lépp mi Abdou Aziz Ala Ndiaye di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm ak mboolem jullit di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom la àndal ndigal màcc ak Youssou Ndour di nuyu ñi fi teew ñëpp di sant ñëpp nag bu baax a baax di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg yàlla di Sénégalais yi di ci gis seen bopp bu yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh yàlla dogal ko ci moom kon donc ma ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey bii ngeen sumb ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gën a yokk ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi raay dundoo leen làmb da ngeen def seen métier ba yàlla teral leen ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais yi ndax jeunesse sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb boo ci duggee di jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion kon boo leen defee loolu donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal yàlla taxaw leen te jàppale leen waaw li yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na mooy li nga wax léegi buur xam nga man nekkuma fi woon sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex waaye dama koy xamal ne yii du yooyu bii du yooyu waaw non mënul nekk sax c'est impossible ma koy xamal ne moom 86 la jund ay bëñu kanamam amu ci dara xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara dama koy wax mu dégg poosé boobu boobaa da koy dindiwaat daa poosé bëri ñëpp 86 la judd moom ba may daan néegi ni xam ko moom fa la nekkoon man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg basé wu ma ci kenn yaakaaruma kenn ñu ibbi école de lutte ñu jàpp ma formé ma war a mën a daan ñëpp yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp dama leen daan te en même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ daanee Yékini mënumaa nelaw am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare jeex na nit mënu wax ba combat boobu ñëwaat c'est fini nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance jàmbur da nga am ngor am fulla am fayda am personnalité ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle jaru ko nañ dindi lépp fu mu nekk naa ko fekk jarul sax barrière mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem non Siteu xam naa ko bu baax a baax peut-être tuuti la xam ci man na laaj Max Mbargane moom mi ma géewal ma toog may bëre moom mu mën a xam sama xariñ ñu naan kii le futur champion na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan kenn du ko daan na ko laajaat Max Mbargane te bii na xool soxla ma ci ay lu seddage yii de nee naa ko bii du yooyu man yooyu lu xolal bu tàngee na gën a neex bu seddee bugguma ko dama wax mu leer bii du yooyu du noonu maa ngi mooma maase de ay maa ko jiitu si làmb ay personnalité amu ci làmb amu ci na ko xam bu baax li ma koy wax maa ko jiitu ci làmb yàlla moo ko dogal li ma def ko yàlla moo ko dogal ñoo war a bëre ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon fàtte ma ko noonu non waaw non c'est vrai non li may wax xam naa war ñëw na sama kër di taaji boon non loolu moom xam na li ma koy wax te
tamxarit te boobu nee na xale la te boobu ñu commencé kon yow comme daal man màgget laa moom laay ñaan yàlla bu boobaa na dëggal na màgget bii ka doxoy jàpp du ma daan ko. non amul camp moom daa màggul daa yéex a màgg. waaw fii kalan amu fi ay kalan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci. non kookali la ba léegi kookali la. waaw kookali la du màgg. li Sa Thiès am ci moom jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb. surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri. si mbaa. Mame Balla maa ko jàngal bëri. moo ko njëkk a daan. guy gi bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac 2. billaay vidéo yi vidéo yi ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre. fu mu taxaw nga fekk. non pas fekk ko fa dafa am loo xamante ne sax wax yàq sa énergie la moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man est-ce que at bi sax war naa am ci làmb jooju. non at bi warul am ci làmb jooju. non maanaam ñu def li ñuy def rek ñu ñëw bëre quoi. ñu arbitré suñu bopp ñu sifflé suñu bopp. bu dee góor yàlla la mais est-ce que moom Siteu ñàkk na ñàkk jom boo am day arrière encore. toujours arrière. non du stratégie gis nga làmb jom la ful la jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité dañoo jël xaalis fay la xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci na am ngooru taxaw. nee na moom mooy le roi des arènes ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. non yow mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji. mais Balla li ma bëggoon laaj est-ce que xalaatoo séeréer seet dem ànd ak Siteu jëli seen revanche. fii koo wax rek am nay mbokk séeréer yi mbokk lañu soose yi mbokk lañu joolaa yi mbokk lañu du ñu ay ennemis mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. am na séeréer am na joolaa am na soose am na baynunke am na balanta am na pël muy Casamance am na lépp loo xalaat àdduna am na fa kon xeet yëpp benn lañ mais man ak moom ñoo jëflante pour bégal sénégalais yi affaire xeet nañ ko jël teg ko fële parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël c'est de l'espoir lañ wax waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam yooyu dóor la rek wàllu la dañuy bëgg ku leen wàllu rek parce que gëmuñ seen bopp mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa li nga ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam na ñëw dëggal loolu ñu bëre que le meilleur gagne te incha allah bu neexee yàlla li ma ko gën yàgg wax rek yàgg na wut xaalis si man nag yàgg na bëgg a wut xaalis si man yàlla dogal na ko am na xaalis kon na am ngoru taxaw non may naa ko xaalis. mais ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger. waaye parce que chaque jour nga dëggal boppam na taxaw te gis nan muy Ba muy Modou di Lac durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer ba demee ba ci digg démb amuñu lu leen neex. sous-estimer mu kenn man bokk ñi nga waxal ne ñoom amul lu leen arrangé man lépp arrangé na ma Siteu. waaw man lépp bëre beeg lépp xeex la ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm mu Siteu buy dóor day gëmm buy dóor nii lay def kon nan lay amul problème Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg. ci lépp. ok beneen bi ci topp gis nga combat bi méttiwul ci yow le fait que Mame Balla noonu sa ku ne ndox Sa Thiès sa rakk la yéen a bokk day ak bàyyi guy gi presque mën na ne ci yow la jàng ba wala yéen a dépendre la dëgër aussi tamit sa deret ñooñu ñëpp am fa réussir est-ce que Balla Gaye ñu ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite. waaw yàlla day dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey te bii mooy gën a yomb incha allah. bii waaw. da koy may minute. non mayuma dara damay jëf ak lan. mais Balla Gaye ak xale yi. Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye. non bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom nañ ci génnee Balla Gaye man dañ maa ber ci bëri. man bokk fa ne man dañ maa ber ci bëri. man lu jugewul ci yàlla nit war maanaam ci yàlla rek leen maanaam yàlla mooy dogal lu jugewul ci yàlla du nit moom ma ko dàq ci métier bi may def. mais buur. waaw Balla Gaye ak xale yi
dafa jàkkaarloo Boy Niang wax ji mu wax Siteu moo xam ko. waaw muy deuxième passage Boy Niang mu war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu am lu mu bëgg ci man. non Siteu du xale. bàyyi leen wax xale. njëkk a jiitu ci làmb dafa am ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la ku magee Sa Thiès 2 ans kooku xale amu fa te ñooñu ay génération lañ Siteu 80 kañ la judd 87. man ma jur 86 kon léegi ban xale moo fa am njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb. mais xale yi nga xam ne yaa jiitu ci làmb. non jiitu benn xale amu ci laa wax ñun ñëpp a maase. d'accord Balla. xeexkat yëpp dëgg la ñu duma. lan nga naral Siteu bëre wala xeex parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee mais dafa am loo jàpp loo xam ne loolu nga war a sa diggante Siteu. non jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. sport moo ñu boole te sport la ñuy def li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu xam naa ne mbër la champion la ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu. waaw mun na wax loolu mais munul jëf loolu. amul lu la mën a sonal ci Siteu. non adduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba bés ba incha allah du ma ci sonn. mais Four. Balla Gaye est-ce que mu ngi soog rafetlu góos Siteu bi. gauche ba. góos ba. ñun dañu dafa yàq seen lamb de. góor du yërëm góor. ku jëm sama rob. yéy. mais lamb ji ban genre wéri la war a doon ndaxte am na wéri am na cocktail am na ananas. am na ban genre wéri la war a nekk. ndax ñëpp xam nañu ne wéri dafa neex. ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue. waaw wala glace. sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. incha allah boo koy daanee. moo xool wiri la moo xam cocktail ananas ñu waxaale ko amul problème. bu bëggee waxaale jël bi incha allah moo xam cocktail la moo xam ananas la buñ ko waxtaanee ba signé ko ma cocktail ko ba ananas. sponsor bi loo wax ci loolu. déglu leen Seydou leen bi représenté Noël moo jël kan. di nuyoo waat encore une fois assistance bi may yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye di ko dalal jàmm moom aussi di ko remercier waat encore une fois jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax dafa fekkoon mu voyagé donc mu ñaan mu xaar ko mu ñëw pour ñu def ko kon day xam ne kooku il tenait à être là vraiment ma koy